Jangan nak terminal bak is de law may won university asan sek bi jigen sor wala ñu orienté won ñu dama ñëwaan ni ay quelques difficultés financières ni rek mais arrêté won étude définitivement parce que sama ben professeur mat lool la ma doon wax ni au minimum jëmal def lu tout ba am ben diplôme universitaire motax inshallah buñ amé tax buñ amaté ci luñu japp rek dañ délu inshallah continuer étudier ak yoy non quoi waaw moy xam nga liñ lay wax rek ñun dal dañ doon jéki jéki ma xam nga amul am nañ ko mais liñu def jangum ci dara wa jangum ci dara wax deug yalla amul kenn ko xamne sañ na taxone lamine mi maka jang li muy def wa dañ koy def te ma sha Allah dal da fay bu bare gaay dañuy apprécier am nañ équipe buñu andal wa am nañ équipe bo xamne ñom lañ andal di liggéey ndum ñom wa à chaque fois ñu am chantier rek dañ leen di wo mais ñom tamit dañuy am seen liggéey bop des fois aussi duñ disponible mais bu leen contacter rek à chaque fois dañ leen nan am nañ chantier mais ñun ñuy liggéey moy dañuy liggéey ba paré comme des fois dañ leen jël ay journée 5000 journée 3000 wa dem na ba jël nit sax journée 8000 comprends légui suñu liggéey ba paré damay compter le nombre de jours bi nga xamné mo nga fi am après ñu jël lool jox lako buñ paré ba fay parce que ñuy liggéey duñ jël avance dañu baye bu liggéey paré nga jox ñu suñu xaaliss mais doñu déssel dara buñu paré mom doñu déssel dara ñu jox suñu xaaliss bu max wa bu ñu wa bëgg nañ professionnaliser affaire bi ba mu yegg fo xamna né ku ñëw rek ba waxu ñun di nga xamna carrément ñi dañu séré ci li ñuy def wa lool tax même suñu whatsapp bi sax dañu am ben catalogue bo xamna né buñu boñu commencé wax da nga intéressé wa rek dañ koy jël envoyé la ko bu ko défé bo fa duggé di nga gis model yi xol ban xet peinture mom nga bëgg bu ko defé ñu defal lako non ñoo nak wax deug yaa ñun mom xalaatu guñ lool quoi tax duñ nango di jël yeen risque yi waaw duñ nango di jël yeen risque dañuy dem ak ndank ndank tempo tempo xol fu ñu mëna duggal suñu xaaliss investir waaw ci ci loolu lañ tollugum quoi jëm ñu duggugum ci ay walum investissement yoy non quoi mais daal ñu jëm dafa ci ñëw bop waaw ah moom mom dama leen naan buñu xaar kenn ci leen waaw affaire yi moom parce que état mënul defal ñëpp de té étude tamit mënul garantir kenn liggéey waaw instant bi mën nga jàng bay bëgg dee après pour nga am liggéey dafay metti daal li ma mën wax mooy étude boole ak benn métier waaw parce que fii bu doxul fee mën na dox bu ko defee doo am fenn fooy toog naan état bi defalu ma lii wala ngay toog suba ngoon di naan ataaya jugal daal nga door waar comme ni ko gaay waxe jugal nga door waar te bul xaar kenn ci leen waaw mën na la sa bopp nga indépendant man mom sama liggéey moy amna yéene développer art bu somptueux intense ba paré dem fep ci aduna bi ba ñëpp jot ci waaw ba ñëpp jot ci lool moy sama mébé motax ma nekk ci réseaux sociaux yi sa bu ma liggéey rek duggal amna ay ami yo xamné artiste lañ à chaque fois dañ may conseiller di ma gëna motiver waaw man daal gëm gëm lay démé